mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi min asheytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min amasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama hindal mamaati mahal imaani yallahu sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi wa kun muhisan lana min sharri si asadin mah sharri famin wa sarri ayni yallahu wa darri sihrin wa zarri qalqi insihimo mah jinnihim wa sawaati summi yallahu wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami li simali ya raja yakuni baabal hidayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa dirayati yaasal xalqinil wasani la nabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibina bokki jullit yi bokki taalibe yi nu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey ci sunu bindum ñett muy waxtaan ci alquran doon waxtaan yu am solo yoo xam ne képp ku koy topp rek di nga ci gis njariñ loo mën a jariñoo insha allahu rabbi taala. mbokk yi tey nu fas yéene ñëw ci sunu bindu tey di suratul falaq doon saar woo xam ne saar wu am solo la ci muslaay ci boo ko boolee ak naasi ñu koy gën di wax muhawwasataani doon ñaari saar yoo xam ne saar yu bari njariñ la niñ ko waxtaane woon ci sunu waxtaan wi jàll ci sóoratu naasi tey ñu ñëw ci falax moom falax nag ak naasi daa doon ñaari aaya yoo xam ne dañoo ñaari saar yoo xam ne dañoo jokkaloo ci wàcci falaxi wàcci noppi naasi tegu ca niñ ko waxee doon sababu nusul ba nag niñ ko waxee woon ci sunu waxtaan wi jàll doonoon ne alayhi salaatu wasalaam njabar yuñ ko njabar woon sànni woon ko ci teen bi ñuy wax biiru sarwaan te yàlla sunu boroom nag bëggoon a toj njabar ya daal di koy jox ñaari saar yooyu jox ko Seydina Jibril mu indil ko alayhi salaatu wassalaam ñaari saar yooyu nag muy falaq ak naas yi ñu génnoon ci naas yi tey ñu fas yéene ñëw ci falaq waxoon nañ ko nag muy fukki aaya ak benn doon fukki pas-pas ak benn lañ ko defoon falaqi doon juróomi aaya waaye naas yi doon juróom benni aaya muy fukki pas-pas ak benn aaya bu ne rek bi ko alayhi salaatu wasalaam jàngee rek benn pas-pas dafa daal di toj daal di dagg bañ fukki pas-pas yi ak benn daal di deñe li nekkoon ci alayhi salaatu wasalaam njabar yi ko jàppoon yépp daal di deñ te njabar yooyu nag ku ne xam na ne ñi nga xam ne ñoo ko daan def mooy sayaatiinu yahuud yi ñoo daan def lu bëree ci njabar yoo xam ne dañ ko daan def te njabar yooyu ba nii ñoom lool lu ñu gëm la lu ñu man la it yàlla jay leen ci lool ñoom yahuud yi saar woowu nag mooy fukkeelu saar ak ñett ci alxuraan moom falaxi nag mi ngi wàcc màkkatal mukarram waaye ginnaaw bañ leen waxee sababu nusoolu aaya yi taxoon mu wàcc moom moomu nag mi ngi doon saar wu wàcc ci ginnaaw fiili na ngeen ñu jéggal ci baat bi ni mu mel soñ mee tax waaw ci bi fiili wàccee muy sóoratu fiili bi mu wàccee rek saar wi moo ci topp muy falaq kon mu doon saar wu am solo bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min sarri ma xalaq wa min sarri xaasiqin isaa waqab wa min sarri nafaasaati fil uqad wa min sarri xaasidin isaa xasada mu ni ci turu borom boobu bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom mi nga xam ne mooy aji barke doon aji barkeel joo xam ne lépp looy tàmbali te tàmbali woo ko ci turu borom boobu daal mu ne na nga xam ne loola ngay tàmbali bu ca seenu barke doo ko ca gis waaye moom borom boobu nga xam ne daal lépp lu nit di yëngal te bëgg mu am ca ndam na ko tàmbalee ci turu borom bi muy bismillah moom borom boobu nga xam ne mooy aji yërmande ji di borom xéewal yi di aji yërmande yu yaatu ji ñeel mboolem mbindaafanam yi nekk ci kaw suuf di dund waaye doon borom bi subhaanahu wa taala borom xéewal yu rëy te di ji lool matale mboolem mbindaafan yi moo xam ka koy jaamu moo xam ka ko jaamuwut moo xam ki ko nangul moo xam ki ko nangulut
waaye ñoom ñëpp ay xéewalam di yegg ci moom na mu ko waxee ci wa ma min dabbatin fil ardi ila ala llahi risquha. waaye moom borom boobu nag nga xam ne mooy borom xéewal yi muy xéewal yu sew ya nag ya nga xam ne da koo xaroo wala nga ne ya nga xam ne da koo jagoo wala ya nga xam ne da koo def ak mbakar feggu ñeel ñan mooy ñi nga xam ne ñoom ñu ko gëmoon lañ waaye ñu ko doon jaamu ci àdduna lañ ñu doon dégg ay ndigalam leen di bàyyi ay tereem. ñooñu ñooy ñan mooy ñi nga xam ne ñooy jullit ña. ñooñu ñooy ñan mooy ñi nga xam ne ñoom daal dañoo jël seen lépp jox ko yàlla sunu borom te it wan ginnaaw mbooleem kàccoor yi wan ginnaaw mbooleem yéefar yi ci seen ndëngte ak ci seen jëf yu ñaaw jëmee ko ci ñi gëm yàlla. waaye moom borom boobu nga xam ne xéewalam yooyu nag xéewal yu xereñ la yu mu def ak mbakar feggu jagleel ko ñi ko gëmoon te daan ko jaamu ci àdduna moom moomu nag xéewal yooyu fan la leen koy tàmbaleel ca bu ñu nekkee ca bàmmeel ya. ginnaaw ba ñu faatoo daal ca la xéewalee tàmbali ba ñu def leen ca bàmmeel ya nee na xéewal yi nag nekk fa nag ànd ak ñoom doon xéewal yu saawaan baawaan waaye xéewal yi nekk ak ñoom ca barsàq waaye xéewal yooyu du dog de ba keroog bis penc ba nag muy yawmal qiyaamatul akbar waaye xéewal yi nee na du dog de ba keroog ñuy naan ca foofa nga xam ne mooy teen ba waaye xéewal yi du dog de ba keroog nag ñuy dem nag tabbi aljanna nga xam ne moom la ñëpp ñaan. mu ne ci turu borom boobu daal laay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom mi aj yërmande ji di borom xéewal yu dijj yi di borom xéewal yu sew yi. mu ne waxal ne maa ngi sàkku ak muslaay ci borom suba si moom alayhi salaatu wasalaam mu ne maa ngi sàkku ak muslaay ci borom suba si waaye maa ngi sàkku muslaay ci ayu lépp loo xam ne yow borom bi yaa ko bind waaye maa ngi sàkku muslaay ak ci ayu lëndëm ak lëndëm goo xam ne it saa su demee ba ñuul kukk lëndëm gu ñuul kukk yow sunu borom it maa ngi cay sàkku muslaay. nga gis ne kon ñiy defu safaan dafa am waxtu yoo xam ne lañ koy def mooy waxtu lëndëm bi li ci ëpp ci lañ koy jëfalee ci lañ koy jëfandikoo waaye it maa ngi sàkku muslaay ci ayu nit wala ña nga xam ne ay ëfkat lañ muy di def ay pas-pas muy ayu njabarkat ya waaye maa ngi sàkku muslaay ci ayu ku iñaan wala saa su jógee nag bay jëfandikoo kiñaan ga. allahu akbar mbokk yi dafa doon lu ama am solo ñu bàyyi ko xel te bàyyi xel gi fu nu ko takk rek weesu na ko ci yitte juñ ko war a jox. mbokk yi ba tey it bu la neexee nga ne ci borom suba si moom lay musloo ci ayu mboolem mbindaa fanam yépp yi nga xam ne moom moo ko bind ci seeni safaan laay muslu ci moom ci ayu ndundadi ak jàmmaat yi ayu ndundadi yépp ak jàmmaat yi maa ngi koy muslu waaw di ko muslu nag ci ayu marax gi ak ayu bu lëndëm marax ak lëndëm marax ku ne xam na ko mooy timis ba ni muy demee ba timis gi tàmbalee maase bay marax waaye nga jóge ci timis ga mu dem ba lëndëm ñuul kukk nga xam ne bu la nit jegee lu mu la jege boo tàllatub làmp doo xam moom mooy kan. kon loolu mooy ayu lëndëm nga xam ne kon ayu marax ak ayu lëndëm ak ci ayu tuflikat yi nag mooy borom pas-pas yi rek ñi nga xam ne ñoom lépp lu ñuy def rek ci ay pas-pas rek lañ koy teg di ko ca def te loolu yi doon loo xam ne mooy mbooleem xeetu ñi nga xam ne ay njabarkat lañu. kon liñ ci mën a daal di dégge dafay daal di bari lool ci safaan yooyu nga xam ne dafay faral di am kon saar yi saar la yoo xam ne saar yu am njariñ la saar yu mat a bàyyi xel la waaye saar la yoo xam ne képp ku ko jël di ko jàng rek dangay muslu te amul dara ci kaw suuf lu gën a feese ak muslaay ci saar yi nga xam ne moom la sunu borom jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaarale ko Seydina Jibril mu indil ko muy falaxe ak naasi. kon xéewal la yoo xam ne képp koo xam ne jël nga ko di ko musloo lépp lu di ab safaan rek yàlla mën na la ko fanqal muy ci àdduna muy ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. kon foofu mat naa yam ñu yam foofu ba beneen yoon ñu ñëw ci sunu weneen waxtaan insha allahu rabbi taala lu ci jum ñu sant ko yàlla lu ci dëng ngeen jéggal ko te xam ne matatik doomi aadama la. seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV